الحمد لله رب العالمين. أصل اللهم وسلم على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا ونبينا مولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi, lii day ay kàddu yu gàtt yoo xam ne dañ ko bëgg a fàttali wante sunu diggante te mu bokk ci sunna, bokk ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko te daan ko jëfandikoo te ñu bari duñ ko bàyyi xel. mooy ci waxtu dog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci saxal ne ci xaddis boo xam dafa rotee ci Amr bin al-Xaas mu wax ne kii woor bu ñaanee ba muy dog bu ñaanee duñ delloo ñaanam. moo tax waxtu dog booy dog koor nekk waxtu wu am solo boo xam ne nit ki mboolem aajo bu mu am buy dog mën na ko fasaale. loolu sunna la. booy dog it kàddu yi nga xam ni booy dog danga koy wax, ñu bari duñ ko bàyyi xel ndax xiif ak mar dana leen jàpp ba duñ ca tudd yàlla bu ñuy lekk mbaa bu ñuy naan. booy dog dañ sopp nga wax allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu fa taqbal minni innaka anta samiul alim. allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu fa taqbal minni innaka anta samiul alim. allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu fa taqbal minni innaka anta samiul alim. loolu mooy yàlla koor gi yow laa ko wooral, yow rek yaa tax may woor, kenn taxul may woor. nga teg ca ne ci li nga ma wërsëgal ci lay dogee, ci li nga ma wërsëgal rek lay dogee. nga teg ca ne yàlla nangul ma sama koor ndax yow yaay ki nga xam ni yaay ki dégg lépp waaye yaay ki xam lépp. lii képp kuy dog moom nga war a wax. du lii rek, am na yeneen façon waaye benn ngi noonu boo xam ne képp koo xam ne day dog buy dog mu bàyyi ko, bañ xiif gi ak mar gi ak yàkkamti gi yóbbu ko ba du ko wax. boo ca amee ay soxla yi nga fasaale ko ca. bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy dénkaane waale ñu yóbbaale ko mooy buñ bokk ci ñi nga xam ne mukk dañuy jaay jàmbaar ba bu waxtu jotee duñu dog ndax damay xaar ba yegg kër ga wala awma ndox wala awma tàndarma. boo ko amul ba amoo ko de baax na waaye nanga ko wut. loolu bokkul ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. loolu bokkul ci ak njàmbaar. fépp fu nit ne fu waxtu dog jotee util ay tàndarma. lañ sopp ci tàndarma yi mooy na doon 3 tàndarma, bu doy benn baax na waaye mu tóol daal sopp nañ ko. 1 tàndarma mbaa 2 tàndarma mbaa 5 tàndarma mbaa 2 tàndarma. tóol gi daal dañ koo sopp. bu fekkoon 2 nga amit sañ nga koo lekk, bu fekkee 4 nga amit sañ nga koo lekk, waaye tóol gi daal dañ koo sopp. boo amul tàndarma amoo tàndarma nga ut ndox nga daal di koy góox, donte benn góox la nga dog sa koor. bu fekkee nag da ngay dem fii ba Mali su boobaa nag boo fa yeggee bu la neexee mën nga ndogu, booy lekk ceeb mbaa nga lekk mburu nga def ko. waaye daal di jaay jàmbaar ne man de duma dog, damay xaar ba yegg fale te fekk na gis nga ndox mbaa gis nga tàndarma mbaa lu mën a dog sa koor te dogoo ko, loolu bokkul ci ak njàmbaar, bokkuñ ci niñ digle.
xëdd it ca la bokk ñu bari dañ ko woyofal nelaw dana leen jàpp ba duñ ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko soppoon lool te nee na bokk na li wutale sunu koor ak kooru ñu njëkk ña mooy xëdd te xëdd kat barke ngi ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax kon nag bañ koo def wóorul ku ko deful li yàqu sa koor waaye def ko nag moo gën bañ koo def te it dana la tax nga yeewu te dana la sawarloo ci dundal li des ci guddi gi rawatina fajar ak suba kon nag yii daal yenn la woon ci ay dénkaane ñi doon ko dénk suñu bopp doon ko dénk képp ko